aca i Gane Ndiol sana Gane Ndiol sana juga combat ba nena la mënul yomb i Gane Ndiol sana aca amateur ke bege a nun kontaan na nun aca Soumbisane ñong lay bege di la kontaane ndeysaan aca gi njom fopele lu me lamb ak lamu lambo Ndiol sana i Gane premier combat Ndiol sana Mbouloum Ndiol sana Gane Gane Ndiol sana Gane Ndiol sana prise na ko mu bañ Ndiol sana a plaqué an Ndiol sana ma fa Gane c'est très bien fait.